wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko Walf Quotidien mi dikkaat ci climat des affaires naka ak jafe-jafe yi nga xamante ni si daanaka moo lalu ci chef d'entreprise yi ubbil yéenekaay bi nag la mu bëgg mooy ñu fexe rek ba indi ab joyanti boo xamante ni si na lalu ci mbir moomee ba jafe-jafe bi naka mun fee doon léeboon ak lu peen enquête yéenekaay naka dikkaat ci renégociation des contrats am na si ab xëy ni mii ni boo xamante ni si moo ngi lalu ci pétrole ak gaz bi ubbil yéenekaay bi nee na ñeenti weer gannaaw naka bi nga xamante ni Pastef mu ngi ci bopp nguur gi Diomaye ak Sonko nag lancé nañu fintooni compagnie pétrolière ab commission boo xamante ni daanu ko teg ngir xool nees war a def rek ba joyanti rëq-rëq yi nga xamante ni si moo am ci contrat yi ak tamit ñu fexe rek ba càmbaraat ko Ousmane Sonko naka sur les faits établis nee naka dinañu mën a woo benn naka ngir ñu xool nees war a def rek ba waxtaanaat ba joyantiwaat li nga xamante ni si moo di convention yi su ko defee ku nekk mën caa gis sa boppam note du Sénégal révélation yéeni kaay moo ko xëy fësal site internet télé yi rajo yi ñoom ñëpp fintoon ñu ngi si search ndax rek ki nga xamante ni moo yor Sénégal di Babacar Diagne bind na leen ab leetar nee na naka képp koo xamante ni si bëgg nga di wax di émettre ñëwal nekk ñu enregistré su ko defee nag nga mën a di def sa liggéey lu ko mooy rek daanu couper sa signal ci nu mu gën a gaawee ci nu mu gën a rafetee les échos di ko féelu te naan lekk rajo yeeg télé yi web tv yi nag fi lancé nañ leen ab dernier avertissement de boobee jamono ko patron de presse yi war a jàkkaarloog ni ki ëllëg ak jàmm naka ak taskatu xibaar yi ngir fexe rek ba décliner yeneeni plan d'action xamante ne bëgg nañ koo taxawal ngir jàmmaarloo ak li nga xamante ne si moo di nguur gi boobee jamono naka ñi nga xamante ne si ñoo di waa Ageroute la ñuy wax ci wàllum accident am na ci ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne si bëgg nañ ko ndax déficit boo xamante ni si 20 milliards bu feera ay dette yoo xamante ni ëpp na 20 milliards yoo xamante ne si ñu ngi ko war a jox entreprise yi ay plan de passation direct yoo xamante ne si mu ngi aju ci ordre plus de 356 milliards yéeni kaay bi ne naka fintooni chauffeur yi ne naka li ñu bëgg a def laataa ñu koy def ñu defar yoon yi moo ëpp fu la foofu ñu nekk fii naan dañuy jéem a wax leneen ak leneen ndax yoon yi ni ñu yàqoo métti na dissolution programmée à l'Assemblée nationale Diomaye face à la réelle politique yéeni kaay bi ne fintooni lépp luy pexe li moo di fexe ba màbbal li nga xamante ni si moo di Assemblée nationale boobee su ko defee ñu mën a jublu ci leneen tànnaat yeneen i député Cheikh Tidiane Dièye nag ak docteur Cheikh Dieng ñoom ñàkk seen giida ngaas gi daanaka nag fintooni yeexagul de dossier ca ONAS Cheikh Dieng dans un tunnel nag yéenekaay bi ne rigueur défenseur de la lutte contre la corruption le ministre de l'assainissement jàkkaaru nag ak ay principe am passé présent la leçon de Mamadou Seck yéenekaay bi moo ngi xëy di ko tàqani ci xëtam bu njëkk boobee jamono nag l'accident yi kooromaak fay ne fintooni jinne yi nag dañ leen a dàqee fa ñu dëkkoon moo tax ñu ngi si tali di layam-layam yi nag di causer ay accident ak i dégâts yoo xamante ni si kenn mënoo si ko wax waaye nag war nañ see taxaw indi si ab saafara def sarax yi nga xamante ni si moo mën a tax rek ba jinne yooyu tàqale ko ñun su ko defee accident yi mën fee doon léeboon ak lubeen Bassirou Diomaye Faye la mu bëgg ca Touba niki démb la fa demoon mooy rek ndoxu Touba googee fintoon yi ñu mën rek ba indi saafara ko fintu ko ne Touba war a am ndox bu neex loolu rek mooy Pastef ak xemmemteefu président Bassirou Diomaye Faye ndax gis na ne fintoon yi dañu si def kéem tulaay kàttanam bu boobee jafe-jafe fi tak mun koo saafara ñu wax ci leneen yéeni kaay bi nag ak ministère du commerce port ak ONAS leneen la dënga prend le dessus du jubanti yéeni kaay bi ne fintoon yi wàllum népotisme parparloo nébuleuse malmen ak jubal ak jubanti Serigne Gueye Diop Waly Diouf Bodian Cheikh Tidiane Dieng Cheikh Dieng ñoom ñëpp naka fintoon yi ñoo ngi ci ab coow loo xamante ni si diis na gan guerre des versions yéeni kaay bi ne diggante ex-DG bu ONAS ak ministère bi yore naka wàllu wi yéeni kaay bi ne fintoon yi kii bu waxee jaar fii kii wax jaar fale loolu tax naka ministre Cheikh Tidiane Dieng niki tey di dina àddu indi ay leeral ci loolu yi nga xamante ni si moom la ñu ngàcc si ndoddam ni tuuma l'observateur yéeni kaay dikkaat ay anecdote yu doy waar yoo xamante ni si ñoom taximaan yi ñoo ngi koy témoigner ubbil yéeni kaay bi benn waay taximaan nee naka benn waay bu la jël boo xamante ni si ab boîte de nuit la jóge woon ci boîte de nuit boobu ba mu fa jógee nag mu koy yóbbu ci taxi ci yoon bi nag la waa jojee ñàkkee bakkanam si biir taxi beneen waaye nag di chauffeur taxi moo di àddu nee nag am na si benn jigéen goo xamante ni si proposé na ko fukki junne ngir rek mu am ak moom ay rapport sexuel maanaam see ak moom Sénégal fii la toll mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg